Président, qu'est-ce que vous aviez dit à propos de l'OFNAC? J'invite l'OFNAC à porter ce combat, tout en s'assurant que toute personne coupable de corruption soit traitée conformément à la loi, sans aucune autre forme de protection, quelle qu'elle soit. Pardon, est-ce que vous pouvez encore revenir sur ça parce que c'est très important? J'invite l'OFNAC à porter ce combat, tout en s'assurant que toute personne coupable de corruption soit traitée conformément à la loi, sans aucune autre forme de protection, quelle qu'elle soit. waaye léegi monsieur le ministre yow loo gisee OFNAC pour yow OFNAC mooy lan. OFNAC président moo ko créé parce que dans le cadre du plan Sénégal émergent bu mu nee axe 1 donc transformation structurelle de l'économie ne axe 2 maanaam inclusion donc capital humain inclusion sociale ne axe 3 bonne gouvernance ci chartum bonne gouvernance boobu ci lu dugal OFNAC pour mën ko jox ko ay cër yoo xam ni pour mu mën a leeral yenn yi la mu nekk une disons une entité administrative indépendante donc jox ko ay mission mais mission yi c'est encadré et donc ku nekk ci ñun daf ko respecter donc man dama ko jox respect jox entité yooyu respect qu'il faut mais dafa am yoon bu ñuy jaare donc OFNAC ñëpp xam na ni mën a def prévention ñëpp xam nañ mën a def sensibilisation mën a def aussi ay enquête ay investigation OFNAC mën na jóg ci boppam def autosaisine boppam mën na aussi à la suite des plaintes maanaam saytu loolu ñuy wax. waaw mais justement sa ñaari plainte ñu nga fa tëdd di la xaar. mais foofu nag il faut ñu wax ci parce que xam nga bu fekkee bu ay jógee rek ni damay bind plainte dem ci OFNAC déposer ko maanaam OFNAC mën a commencer def les procédures te yow dara du la ci fekk déposer caution bu fekkee li nga wax amul fondement amul dara lu ci lu fekk loolu ça pose problème donc il faut que man dama poser un débat boo xam ni c'est profond il faut que nit ñi mën ci réfléchir. Poste ministre c'est pas la personne de Mansour Faye moom importance mais c'est la fonction c'est la responsabilité et ku ci nekk ci ñun da nga am droit rendre compte. waaye léegi en tant que ministre yor ay responsabilités gérer ay milliards yu bëri ñu plainte la foofu doo dem pour nga leeral rek mu gën a yomb. un ministre maanaam fu muy rendre compte foo nga xam ni y a la cour des comptes war na mën a ñëw ceytu liggéey ministre bi wala liggéey département bi IGE mën nañ ko yónni mu ñëw effectivement def liggéeyam. Au-delà de ñoom ñaan yëpp il y a les commentaires au niveau de l'Assemblée mën a def une enquête parlementaire parce que c'est comme ça que ça se passe et lu état boo ci mënti nag aussi tu as le devoir de rendre compte. waaw baax na dégg nañ la Ousmane moom yow loolu loo ci wax. li mu wax li mu njëkk a wane mooy ñàkk xam te loolu bettuñu parce que gëmuñu ni fee mu toog xam-xam ak mën-mën moo ko fa teg waaye mbokkoo rek moo ko fa teg. ñàkk xam moo tax nit mën a ne ab ministre mën a ne man du ma tontu OFNAC bu demoon liiraat texte OFNAC dina xam ni su ko OFNAC woowee dafay tontu ci te loolu c'est grave à son niveau parce que gëm naa ni ab ministre boo demee ba war a dem di defi émission même su dee sa xam-xam bëriwut ñu mën la koo nangul parce que yàlla mooy séddale mais am nga ay conseil am nga ñooy liggéeyal nga ne leen ah lii naka ñu wax la waaye dem taxaw wax jombe gu tel noonu loolu mooy. Sénégalais bu ko neex tamit tey OFNAC bu la wooyee neel dew ma parce que moom ëppul benn Sénégalais droit ci réew mi. ah bon yaa wax lii. ce jeune homme là xamul lu muy wax xam nga koo xam boo xamul la wax da ngay noppi parce que amul ku di rendre compte dans la vie amul ku di rendre compte un ministre day rendre compte ku amee charge publique da ngay rendre compte donc mënoo rëcc kenn mënu rëcc di rendre compte te man quand. moo lay rendre compte bu neexee la dina rendre compte ñu may rendre compte ça c'est la loolu mooy amul leneen mais moom dama koy fàttali lenn c'est vrai que man beau frère président de la République la à 100% dama koy revendiquer loolu moo am man beau frère bu ma nekk moom ci boppam ñëw na ñaan mu audience ñaan mu audience mu recevoir ko te sollicitation mu doon wut c'était pour ma jàppale ko ci président de la République maa ngi xaar mu weddi ko. ah non Ousmane ci boppam seet la sukk ni daa bëgg audience pour nga fexe mu gis président de la République. waxtaan boobu léegi moom ci boppam am na benn élément sonore moom moo ko def am na te fan yii passé loo ko def te ci biir élément sonore boobu la moom ci boppam nangu na ni audience bi am na
wax na kañ la ak wax na ku ko fekkee loolu nag comme yoon may ma man ma génne ko dama koy ñaan moom ci boppam bu mu autorisé ma bu ko bu fekkee bëgg na ko mën ma génne ko bu nee prip mën ma génne ko bu neexee yàlla. waaw góor sifflé ba jib na nag Ousmane joxe na kàddu. buy feeñal dëggal li Mansour. non pas toi aussi yow lu la ci ak lu wànq di dox noor ba ngay balancer ay audio ci internet. mais sëñ Cheikh c'est pas kenn affaire nii ngeen garaawee waaye sa wax na man maa ñëw sukk di ko supplier pour demander un truc. qui a beaucoup insisté de me ton patron voir et c'était avant que je m'engage en politique mais day na waar quoi xamoon ni nag gars yi mën nañu wàcc à ce niveau là mais comme tu es le témoin tu vas faire le témoignage ak maamu ni. Bon d'accord bon. De toute façon confirmé nga ne donc ndaje bi am na loolu kenn weranteetu ko mais bon est-ce que réellement li waa ji wax ni moo sabab ndaje li est-ce que loolu la. tey dañoo xëy génne audio ba ki ko waroon génne dafa daw res moom ndax dafa taxaw wax Sénégal yi ne su ma nee prix ma ne ko prix waaye xam nga ñu ne da ngay def course 100 mètres direction bii ñu ne la prix nga daw jëme côté bële. di ut koy ñëw teg mu dawal la loolu ci ragal la bokk parce que li mu wax amut mu dellu si waat def ay génnam ne am naa sax lu may génne def déclaration 5 minutes bu koy firndeel lii mooy les faits audio boobu nag moo génn tey audio boobu daf ñoo dëggal parce que ñoom fi ñu bëgg a def placer débat bi mooy dafa ne woon musul gisanteeg Mansour Faye wala li déedéet dama ne Mansour Faye dafa wax lu dul dëgg te audio bi andi na ko ñaari yoon bi ci njëkk mooy bi muy wax loolu moom lim ci jubloon mooy fexe ba dugal lënt ci boppu Sénégalais yi ba ñu ne Ousmane Sonko mii di jaay opposant radical dafay opposé wu le matin lu ne mu yàq ko gars yi ngoon mu dem di yelwaan pour Macky Sall recevoir loolu mooy premier bi mu bëggoon dugal ci boppu Sénégalais yi. parce que Sénégal dañoo dem ba gëmatuñu kenn ci wàllu politique jàpp nañ ni politiciens yëpp ñoo yem dañuy wax ci kaw waaye ñu ngi négocier ci suuf loolu mooy premier nal bi mu bëggoon nal fexe ba dugal loolu ci bopp Sénégalais yi ñaareel bi mooy li mu ne man maa dem sàkku ci moom pour mu dalal ma pour ma ñëw ñaan ko service audio bi man maa ko def mi ngi fii sama téléphone. maa ngi ko def le 29 septembre le 28 septembre le Mansour Faye génn wax li mu wax ne man damaa def loolu ñëw saraxu ko ñaan ko audience le 29 septembre ma jël audio bi enregistré ko bu may jógee Ndar envoyé ko Cheikh Issa Sall loolu nag ci suñuy pexe la woon te lañ ci bëggoon am nañ ko ndax bi mu defee déclaration rek laa xam ni dañoo nal seen plan boo xam ne moom day ñëw wax li mu wax après ñu dem génne seen seede mu ñëw wax li muy wax te ñoom ñëpp ñoo bokk seen parti APR ma ne war naa fexe ba mu am benn élément boo xam ne mooy dox suñu diggante suñu muusoon tuuti dañ xam ni man mii Ousmane Sonko Mansour Faye mënul wax li muy wax le 28 man ma am légèreté sàggan ba di jëf benn audio envoyé ko Cheikh Issa Sall suñu muusoon tuuti rek dinañ xam ni am na lu laxasu si biir. Mansour Faye moo ñëw sukk sama kanam ñaan ma audience ndax Cheikh Issa Sall moo nekkoon secrétaire général moo ma woo man ne ma Serigne Ousmane dama la ñaan lenn sama patron daf laa soxla nee na il faut ngeen toog bi ma ko nee nag ñoo bokk promotion la ma ne ñaanal ma sàkkul ma pour que ma gisee moom ñu toog waxtaan te loolu wax naa ko ci audio bi kon audio bi nga xam ne mooy suñu référence ñun ñëpp wane na ni ñaari bugguma utiliser baat boo xam ne parce que ay kilifa dañuy déglu waaye ñaari wax yu méngoowul ak dëgg ci li Mansour Faye wax na ko ci te bi mu koy wax journaliste bi sax moom dafa tiit ba ne ko yow xanaa loolu lu yàgg la doo ma ne Ousmane Sonko bii la journaliste sax mi ngi wax après radiation du radiation 2016 ñun 2014 dañu créé parti ay nit ñëw gis ma ne ma dañuy créé suñu parti te yow rek la ñu doylu pour nga ñëw jiite ko 2014 Mansour Faye 2013 la ma sàkku yónni Cheikh Issa Sall
ne ko dama la ko ñaan rek dama bëgg nga fexe ba Ousmane Sonko ñëw ñu toog ma wax ak moom.